King Paint, le roi de la peinture. ISBP, Institut Sénégalais de la Boulangerie-Pâtisserie. Héritage Couture, créateur de rêves. Diva Shop Couture, la beauté s'allie avec le naturel. Timalux, la maison du luxe et de la qualité. L'atelier du parfum de Dakar. Complexe Almardi, boulangerie, fast-food, débiterie, pâtisserie. Diana Soft, à beauté exquise. Nyon Ndimaye, c'est une série Ndiabar. L'ISBP, Institut Sénégalais de la Boulangerie et Pâtisserie par Excellence, délivre des formations diplômantes à tout corps de métier. Une équipe professionnelle vous y attend pour partager avec vous les innovations techniques et créatives de la boulangerie-pâtisserie. L'équipe d'ISBP vous offre des connaissances théoriques et pratiques sanctionnées d'un diplôme certifié. Une école aux normes internationales dotée de matériel dernière génération. Des formations qui vous permettent d'insérer immédiatement le monde professionnel et ce, pour transmettre la passion du métier. Apprenez maintenant, travaillez maintenant. De l'élégance à l'état pur, des coupes sur mesure à la perfection, Héritage Couture, l'héritage de la mode sénégalaise. Pour vos tenues de cérémonie, vos tenues de soirée et autres, une seule adresse. Showroom Héritage Couture à la zone de captage, rond-point EMG ou sur internet www.héritagecouture.net. Avec une réduction de moins 10% sur tous les articles. Faites-vous livrer en moins de 4 jours par DHL partout dans le monde. Ou contactez le 00221 77 643 80 59 ou le service commercial 00221 78 636 02 03. Héritage Couture, créateur de rêves. Mamacita. Biennale Home, l'arrivage, ça y est, vous avez attendu pendant longtemps, les salons sont arrivés, les chambres à coucher sont bien arrivées, les meubles différents sont bien arrivés. Oui, quel que soit votre désir, quel que soit vos goûts, les salons sont bien là à Biennale Home, la qualité mais aussi le design. Les chambres à coucher, regardez ces superbes tables à manger de luxe, ces tapis de luxe mais aussi lits pour enfants, mobilier de bureau, accessoires et décors. Tout y est. Bienvenue à Biennale Home au 30 Cité Alia Diène, Ouest Foire. Appelez-nous au 77 265 58 77 77 265 58 77 ou le 33 860 19 33. Visa rek moy sama problème dafa am daw so xamné ni sama xel dafa nek ci bop say tek tal tal na sonde ay sama jëkkeer ju dem nak way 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 lan bi nga waxon tek na fanen ba ngeen mëna fet rek ñëmé yalla way fi ngeen def Santé bu baax ndax fi nga togu ni ko so aaju dul faju do ñew fi di nga bëgg soko waye legi dina ci taxu man xam na lepp waye nak netali ci lam ñu borom la daqay dafa am waaju ma nekkalon ñuy genn mais man foko naani sax suñu digënté jeexna ma jéki say rek melni dañ ma xétal ci mom sama xel bi jaxaso torop torop suba goudi beccak sama xel bi yeb ci mom lay nek dama koy xalat fuma tol fumu nek rek ma fek ko fa bu lu fen wa am tek
pas de problème. Je ne sais pas si tu as un problème. Je ne sais pas si tu as un problème. Je ne sais pas si tu as un problème. Je ne sais pas si tu as un problème. Je ne sais pas si tu as un problème. Je ne sais pas si tu as un problème. Mu sonal ma amatuma ben njeri ma genn ci mom yakarna dina nek ci jamm il a fallu ko alu dug sama vie et il a tout chamboulé alu tass sama yakar ma ñak sama liggey keena mom cette peste elle s'est bien jouée de moi ndegete ma ko japp me japp kuma ni won man banna dina xey duma yor luma fayé lu yass ma wéddi ko li mon mako gam té nak lima gëna naxari moy sama digënté ko li mata ya xuna ba faw man da lolo ma jaaxal gis na lepp defa yobbu sahel fo tok dang koy xalat tayo lolo yow lolo mu la def nonu man suma yef la man lolo mo nek suma liggéey li tax sax sahel dem ci nga ñew ci sëriñ liguey bi fumu nekkone dafa déplacer wu fofu nekkutul fofu mi ngi ni ma ngui gis ni dañ ko solo na ci armel yekati bop neew ñu duggal ko fofu legi nak jugé na fofu mi ngi ci buntu morgu lañ ko solo a tu mo bon mo devlo kon ki dafa jog ni pour yak sama aduna wa legi lan mo ci pexé man legi nan lay def pour mu dañ pexé bi moy liguey bu bon la mais man jaral na ma lu nekk pour mu dañ il faut nga genné xaliss bu bari la ba man lepp la ma jaral inta tabal ko nekk ni nga prix na table na ya inta prix na table na ya ni nga prix na ka prix na tabu sangri mangri ni ma fokh mango inta prix na table na ya ni nga prix na ka bu ni nga prix na table na ka ka ku ku ka ki ka ka ku ku ka yo gis nga serigne yep man ma nekk sen baye ku wax ya ma man waxu deug dang kay dool la ba ci nga ma joxe 350,000 ma dindu ko fi legui du yag yo su dañul nga woyé ma kañala wax man duma fenn bokuma ak gaay nga ko joxé man légui ma dindiko la wax sangri mangri ni ma fo ma ko première dame Marème Faïssa xolal wuy ma mané ëmbuma dara daluma la la wax essa ya may dégg bu baax ci lo nañ ko samaati do do nam say tank ndir xana di ma invité mu tok sax bala nga may wax do nam say tank daf ma gëy nuy mëno toba ni nga may téro toba yo banna da nga am chance sax ma recevoir la nga nan ma ak yow ni ñu meloon yow mo mel ak man rek mel nga ko nu ko raw ak uli te terwul bi nga ko bëgge def li nga def dang ko def pa ka nga ko jëm deug becc ak ñepp tek seen bët nga na am ni ñu meloon didi pas besoin de revenir sur les faits sama digënté uli ni ñu meloon aduna war nga kepp xam nañ ko def na ma ko rek kam bu mbokal ndey bay topoto na ma yag na ma taxaw jox na ma may liggey yoy yep ñep xam nañ ko donc s'il te plaît jar nga ci jaar ah kon yow yaangi doga xamne uli daf la jappalon comme rek bu mbokal ndey bay yow uli yamar la won ak dara li nga def ni bu doon amina la ak raké non duma bet waxel ndank fi ci kër gi dam fi am ay non waxel ndank kañu dub mané dul merde fi la koy waxé ara ma dem lindent ko parce que li wouru ta ko fi yow fo dem sa lu soyon
xana xamoo ñaan ñuy xulloo seetaan na ci dàq at do doon jaay réewante xale bi jóge na ci àll bi ñëw topp lool bonam waa mais ey yaa ngi bëgg ëppal nag dama ne nga may ma sama jàmm laa la wax da ngay fen taxawal fii yow kaay waa mais dul yii poñe na ko dina ko rey dina ko rey yow aatu yow doo nitu dara yow yaa bon yow yaay jàmm sama noonu yaa ngi fi doo waxee ndànk waa at moom lan kan jigéen lan la gis ci moom di ko jox boppam si sëriñ laa jóge nee na ma yow danga maa liggéey ah ba ma lay topp comme xaj foo mënti nekk ma fekk la fa wacc sa loxo laa la wax yow dama sëriñ am dañuy fen rek mané yow yaay fen noppi yow yaay fen kat bu mag bi laa la wax dégg nga sëriñ dañuy fen ak mu biiral boy bi tey yow sax nag Banna nag xam nga lan mooy problème bi Banna li ngay daw bay daanu lan la Banna looy rëpp rëpp di teel teel topp ay mag yoo xam ne mat nañ la bàyyi yow fi say mag teg seen tànk ak seen bët nga na fa ngay teg sa tànk ak say bët ban problème nga am wala jëne daf la dugg Didi soo ma dégloo may speaker lu bëri dina leer si sa bopp yow gis nga ne salon ba yaakaar naa ne su dee gënuma la jox cër kon bokk naa si ñi la gën a jox cër kon déglu ma may expliqué la man xuloo ndiw ma fi ne yow laay déglu sama digganteeg Alouf mi waral coow lii yëpp bu doon man rek du ma sa am Alou doxaanuma ko fon rek ngeen xam loolu tamit te lépp loo xam ne mën naa ko pour que diggante bi bañ a am def naa ko mais yan laa toogal mu demee nii dafa waroon jaar sama vie moo tax jaar na ci loolu kese la dëgg la ñàllaa ko dogal d' accord Didi gis nga ay moqueries ay xas dama ci encaissé temps yi ba mu doy bu doon pour dëkklu ay xas rek du ma ñëw dama am problème xam ne yow yaa ma si mën a taxaw gannaaw yàlla yow rek laa ci yaa si yaakaar moo tax ma di wax ba fii sa biir kër toog waa léegi xoolal bàyyi mane bàyyi li nga dugg ñu wax bàyyiw ma aatu yow kon yow wéccit yi nga ma doon may moo tax nga dem si sëriñ yàq sama àdduna man ah ay wéccit nga yow ba ma ko fayeeku ma fay la ko nga dem di ma liggéey aatu pour lan ma lay topp waa léegi est ce que doo dal mën nga ñu dugg ci biir aatu ma lan lay wax sama yaay yow aatu oui ah ma defal naa ko bàyyi jooy bi bàyyi ma laa la wax merde yow mag yow si biir dëkk bi fii yow aatu dina tàng jër si yow baadoola bi nga doon merde imbécile ban bay bëgg a dee Raki kon déglu ma wax ak yow baax na maa ngi lay déglu donc voilà dama bëggoon nga jàppale ma pour que Ouli Bal ma àq je sais que Mac moom mënatuñu mel comme avant vu ce qui s'est passé mais lenn rek laa bëggoon que Mac moom ñu seq jaam lenn de xam naa ko Ouli de xolam dafa rafet te pour mu baal la lu mën a nekk la comme que nag danga ñëw ba sama kër seet si ma was du si àq dinaa ci jàpp xool lu ma mën waaye xam nga lu ma jaaxal sa biir wax ba tey dégguma ci réccu amagoo benn regret Didi loolu yëpp c' est pas important jarul nga dugg si détail yooyu yëpp li ma lay ñaan mooy nga jàppale ma ba ma nag Ouli ñu mën a séq jaam Didi loolu kese laa lay ñaan loolu moo ma ñor fi ma toll nii baax na dinaa ci def lépp lu mu mën bu jaree ma jàpp sa loxo bi ba ci Ouli mata dinaa ko jàpp yóbbu la ba ci moom mu baal la waaye li ma jaaxal mooy nan nga mën a continuer di nekk ak Alou nga xalaat ne Ouli daf lay baal aatu aatu yow kon la ngay ñabar ba ban njabar non te yow xale bi jigéen déggoo li mu wax tëjë sa làmmañ ngay saf ah kon yow kànnaar gi ma ramassé kiroog ba may defar kër gi ma doxee garija e ma doxee ah foog la séeréer garija rom nag ma doxee garija ma doxee garija garija ma doxee garija hey yàlla ah bu fa booy aatu newoon de dina ma dimbali sama saako mbalit yi ah yàlla baax na xaaral ma déplacé
xolal man may dem ci marché ba ne len atou da ombal man ma dem ci marché ma len ay satti ngeen ay doyen yeen ya la la kon da nga wara wax waxal te yow bo demé coach bi buñ la waxal loy wax da ma may lumay wax luddul sama gel ombal nako point yow yaay mbam yow yeen yeen ma gëna nek ay mbam amé fatte way da nga ma solo way da ma solo way Ça va? Ça va? Et wax deug yalla teral nga bu ne sek nañ ko ah c'est normal teral nga ma teral nga sama soxna ba rato na al mi tax ma xam la tay donte nak ni mu mujjé nak dara neexuma ci wax deug yalla waye yalla bu ne den mom lepp nan den ayo gëna soxol dafa rewet yalla dina defal lu gën inshallah rabbi amin ya rabbi yalla ba ah waye nak bi sa nak dekkando jamm ci gën nak han adina amul solo allo allo eh allo bal mo waye soxlo na Je suis allé à la maison. Ma bëggone tamit bis ni ki tay ñu jëma nekk nekkine bu neex ci kër gi man bëgg na la gëm non sérieux bëgg na la gëm parce que suma jabaru grand frère nga mëna la mag nga nekk suma kilifa parce que suma kilifa mo lay denc
awma benn xelu wala jikkoy animosité man. Waxuma la ci dans la vie normale, dans la vie nii ci nit ñi sax. Ma sama ak sama jabaru grand frère. Yow suma xarit nga waroon a nekk ñun ñaar ñu am complicité, dund bu neex. Bariwuñu ci kër gi de toute façon. Man yow grand bi, keneen ki fi yàlla indi woon dem na yoon. Peut être que sax yow dinaa la déglu parce que li ngay def am nga courage quoi, doo lâche, yaa ngi toog di ñu ko def, di ko def ba mu neex ko nga def ko sama grand frère ay ngeen togg di ko jox fii muy lekk ay lekk gu bon, di ko takk ay xalaa, di gas, di suul, di suy ay saafara. Bu tawee nga ne ma génnal kër gi bu suba ak nga wër ci koñ bi ne aw ma dara, sonal ma, sonal suma grand frère tey sëy ci biir kër gi, amul sens. Macha allah kantaar nag waxu alumo. Wax dëgg yàlla c' est de l'histoire ancienne. Fatt naa ko bu yàgg de maa ngi liggéey sama liggéey topp sama business di ci daw loolu moo ëpp solo. waxu alu moom daal ma xamoon ne sax loolu nga may woo. Dëgg la du loolu sax du loolu du loolu ma la ngir sa diggante ak alu. Waaye dafa fekk ni que voilà li tax ma woo loolu dafa maa tiis loolu te dama xamul na mu la koy waxee rek. daam ko de ana may. may mu ngi ci jàmm dafa génne léegi mu ngi ci jàmm dara jot quoi. alhamdulilah quoi. parce que ab gàcc daal ab brousse. daal xaw ma nan laa la koy waxee. ayo gaawal ma dig ma rey de. affaire xujja bi affaire xujja bi moo taxoon ma woolu la. xujja. xujja waaw. ana ma nan xujja. xujja lu ma sekk ak moom ba nga may woo waxi xujja yaa ngi may tooñ nag misaana yow sama xarit nga. xujja lan laa sekk ak moom ba nga may woo di ma wax ay wax misaan. waaye ma waa yow. xanaa bon te gàttal daal affaire xujja beeg junior. mu ne. waaw affaire problème xujja beeg junior xam naa ni xam nga nu mu demee waaye. wala waxtaan ak yow daal damaa jàppoon ne mooy li gën parce que li ma gis nii muy ram bis bu jëmee kaw wax dëgg yàlla li mu nar a yàq dana bëri te kon bii nu ne miir yi dañuy wax bëgg nu lu sama defet te xujja damaa boppam moom day ak bay. boo amee sa kër bëgg a def say finition King Paints egsi na. bu ngeen bëggee peinture bu am qualité tàmm leen King Paints. boo peinturé ba mu rafet mën nga toog diiru benn at ñëw raxas say mur mu mel ni yaa ngi koy door a peinturat. ak King Paints am ngeen multitude choix couleur rax ci doole nag mën nga peinture tey ci ngoon fanaan ci tey ci guddi am na qualité originalité sûreté ak pureté. boo dee distributeur quincaillerie ak entrepreneur laajte leen King Paints ñu koy gën a woowee peinture King bi. King Paints nag 100% d' origine anglaise la. King Paints le roi de la peinture. Vous voulez passer d'agréables moments avec vos amis ou en famille? Le restaurant Al Mardi est l'endroit qu'il vous faut. Avec un cadre exquis, respectant toutes les mesures d'hygiène, un personnel accueillant et hautement qualifié, venez profiter de la qualité de nos services dans une ambiance chaleureuse, de la viennoiserie et nos glaces au goût unique. Nous vous proposons des variétés de parfums qui vous font découvrir des saveurs venues d'ailleurs, dont nous seuls avons le secret. Détendez-vous dans notre bar à chicha et venez vivre une expérience fruitée. Chez Al Mardi, votre visite est toujours un pur moment de bonheur. Nous vous accueillons volontiers pour vos dîners d'anniversaire. Votre plaisir est garanti. Chez Al Mardi, votre visite sera toujours un régal. Vous voulez des produits chics et de bonne qualité? Notre site de vente en ligne timalux.com est la bonne adresse. Vous y trouverez une large gamme de lingerie de tout genre et nos tourailles au centre unique. Pour vos événements, mariages, soirées de gala, entre autres, vous trouverez tout ce qu'il vous faut chez nous. Robes de mariée très classe, des robes de soirée de haute couture, des tissus de cérémonie et un large choix de bijoux de valeur. Représentante de la grande marque américaine Miss Nella Skincare, Timalux pense aussi à votre bien-être corporel avec des produits cosmétiques de qualité. Livraison partout dans le monde avec DHL, possibilité aussi de payer par carte ou transfert d'argent. Pour plus d'informations, veuillez visiter notre page Instagram, Facebook, Snap, Timalux ou appeler au 70 623 52 36. Téléchargez aussi l'application Timalux sur App Store ou Play Store. Timalux, la maison du luxe et de la qualité. Wa
jank xana ba ngay genn xolo sa bop bi nu mu mel lan lamay def jox nga sa bop bi nga jaxaso jaxaso ñu daw gaaw bu te excuse li mom jarum xaar duggal gaaw Waouh, waouh! Si vous voulez des perruques, vous avez des jongoma, vous avez des beautés esquisses, vous avez des indices qui sont très bien. Des perruques frisées qui sont 30 000 francs, des coupes carrées Mireille, 30 000 francs, ou des coupes carrées frontales, 45 000 francs, ou des coupes simples, 30 000 francs. Nous sommes dans Dakar, Saint-Louis, Mbour, Thiès, Kaoulak, Ziguinchor, Mauritanie, Espagne, France et Italie. Numéro de téléphone, c'est 77-275-15-35. Nous sommes dans le Mesdames et messieurs, amateurs ou fins connaisseurs de parfums, je vous présente le nouvel atelier du parfum de Dakar, situé à Liberté 6, près du camp Sekoumbalo. En plus des 70 parfums proposés, l'atelier vend également des bougies parfumées confectionnées sur place, ainsi que de l'encens à brûler pour parfumer aux intérieurs. À l'atelier, les parfums sont présentés en bouteilles grand format, ce qui permet au client de composer son parfum selon ses préférences olfactives et à l'aide de notre équipe sur place qui est aux petits soins, accueillante et de très bons conseils. Votre parfum sera rempli sous vos yeux. Nous sommes ouverts du lundi au samedi de 10h à 18h et joignable au 77 225 93 17. Dajal lepp tek ko ci sun ginnaw djumna nanguna ne djumna te lolou yep ñak xam rek ma ci djugal lolou yep mako def waye ñak xam ta nga nek xalé ñu jox la nit xamo ku dul mom nga xey mo ne la dalay indir keneen lolou rek la ma ci tup nak bu baax allo dina ñaan rek nga bal ma ak ci lolou gis nga famille bo ci duggé da ngay fexé lu len bolé ñu gëna soudé wu yeen digeen ñu bëri lañ lay né tak ngeen ñew ci famille au lieu ngeen bolé famille bi ngeen ni xëc ci sen intérêt bop ak bu sen wa kër yeen wa kër ku jigeen ak sa yaay ak ses frères ak yoyu famille bi ngeen fekk ci ngeen fexé lu len tass famille yu bëri tass nañ fi rayanté xéx xulu ñi tuxu yeen ngeen ni dëj ci tok ci kër gi du ñëpp nak parce que amna ño xamni dañuy dugg sax fekk famille tass ñu bolé wat ko ñoo ñoy nitu aljana yi ñoo ñoy nitu yalla gis nga nit ki fi muy jutto fi ngay magge ba fi ngay wuyje suñu borom li fi def lu bon ak lu ñaaw xaju fi mbokk alalu yalla la ku ko tass yalla reub na la jëkkeur sang la nawlé la ñun ay julit lañu sa borom kër bu jëlé ñaarël nga gëna tafu ci kawam gëna dalal xelam sey sa seyte yalla tax xolaat njabot bu barkel gi ngi am jimna ci nak ay pexé parce que bamu ko déggé rafet lu mako dara li xujé def xalé bi ñaawna ba ci kanamu yalla gis nga fi nga tok la tok lu mako waxut dama ko faté yaqna ko lu melni xamé nak waaw mo taxon nak mëna na la wo nu waxtane lepp parce que lepp lo gis waxtane mo taxon mo bëngal nak lepp lo jappon waxu pelenté bék ñoo min sé nak wax ci yépp ñu gas ko bamu gën misan misan xujé limu def ñaawul dé dafa salté du rafetum c'est pas dire dafa salté xuja mag bu day ni mom junior xalé bu ndaw mu def ko jëf ju ñaaw ji ni ba xalé bi xamatu lum dé lool dara rafetu ci je comprends mieux xuja dal mo ñew ci yow wax ak yow pour nga woma ñaan ma ñek yak na ko nak door na loxom ci ëkk lool deug la deug yalla parce que loolo tax ma wolu la xuja dama bëpp mom nday bay te de ko ndo bu yag bokku feñ fa tay rax jima bokk ak ndeg bay mi ko jibe bim lay bu ngoy xole mom la lay xole te waxu plante bi rek mom ci jaxal te yo xamna la bu baax
bo jappé pour nga baye problème té sama nit nga amna fo mo tek té bëgguma lén lu yaq suñu digënté xujé suma rax la waxu plainte bi té ko souffre ngir yalla wul suñu sét misan nak ma yegg nga ni xujé dama koy tej yegg nga ko délo ci lén sen xel ci yalla té xamni aduna bi du dara bu baax rek fi am solo lénen lu fi nit def lu du lu baax perte nga parce que bo démé ci suñu borom mu duma la man nak awuma problème comme que ya tok defone la ngay def tolu wat tok ni yang koy regretter fexé ca baña delu rek kenen ki mom def na ay yefu lacham daw dem yow am nga courage tok yalla la yalla soppi man nak budé di man xoma néwon dem la né ba légui loma def djéggal na la loma wax djéggal na la lo def mën na ko tolérer déranger woma ci dara parce que sama kilifa nga parce sama grand frère mo lay denc ni ma la waxone djegal na la mais fexel nga sax ci teli nga wax doon deug lolo am solo da nga japp sa djega japp sa sey bu baax deug merci beaucoup deug junior yow xam nga ko ba du yang koy gisse koñ bi ni mel tan yak na viwu xale bi xeyatul gontotul defatul da bu xeyé fi ko naaj bi fekk fa la ko keer gi fekk suba ba jantou saw day xey tok ci mbedd bi wala tok sama buntu salon nga defene xujje dina ko baye nonu mu simple nonu mu ray bopam non teud ne law nek ci thank you xale bi viam yak non ah non nga bal ma nak bisane beug na la trop j'ai beaucoup de respect beaucoup de considération pour toi mais xujje dama koy tecc en toute sincérité ni xol ma ci dama ci porte plainte eh oli xol ma ci ngir yalla ma xujje ba bokku ndek baye dima lima rek est ce ma limo yak adina bi ni mo yak adina bi da ngay nek ci keur sani jay wala sa cousin wala sax sa bokk wala xalé bu goor sa grand bi ci koñ bi nga respecté ko def la lim lay def ñukoy ndep deppal naan mbokam la ni jayam la xarita la ki kat sunu wëlere la est ce que ñu ngi calculer xalé bi ñu yak ñu ngi calculer viam yow dal sa sœur ngay protéger ndax yena bokk ndek bay am nga ci droit mais junior bi doomu jambour da bay yaay bay bay jugge all ba ñew ci dekk bi di liggey jappuma fi nak comme dayam xujja mak bu day ni mom ay moromam nek fi ay moromam ño xamne mën na nek ak ñom def ko mu gis xalé bu ndaw bi nga xamanteni dara mbaxagu mu yak ko ni nga defene lol mën na ko bay non mu jall ah non non lol mënuma ko wuyma suma xamone li nga me woy fi sérieusement duma ñew en toute sincérité mais wax deug fa yalla nga bal ma rek mais xujja mom dama koy tej li mënuma ko bay mu jall sutura ah wa sutura mo yak rew mi wax deug yalla may jéggelu nak ndax client ya ngi may xaar xamna dinañ déggenti ci kanam de nga du non dinañ déggenté ci kanam après nga nuyul ma bu baaxa baax may bu ñëwé dé nga ma nuyul ma ko bu baax dinañ déggenté ci kanam ay mom xujjo mom mu jéggal ma rek mënuma bayyi non problème bi defal ci lé dinañ déggenté après may dem ulu mi ci xanul tay sama xarit daf ma set ci yow bi ngay ñew rero waxal sa digënté ak yalla rek est ce que rero lu fi gëj ji jek rek off ba rir ci town bi kenn xamul fo fété nak jot lo way xam nga luma rir sa kër fi min na ko dé en tout cas yaay non bu mala lu sedd wala lu tang lu ci gënal maruma ah lu xew ma jam la ñi di xam sama xarit et bien sûr je te fais trop confiance je sais et tu m'as déçu comme sama bi rek sama bité lepp la lay wax ne buma la sama dara kon mala waxe dara djik say dekk ko ci mbéd bi damay titi ay titi torop ni ouli man li ngay wax ni man lu waral wax yi lan la lu xew mba jam dede waxo junior ak xudja la lay wax kanak bama la koy wax dama la ko deugereul ne la bu ko wax kenn kon suma genné ci biti mu lembe koñ bi ñepp diko waxtane daf ma yem torop te yow rek la ko wax yow li ngay wax ni man nga gëna jaaxal yow uli xam nga mo bu baaxa baax
Yow xam nga ne man dama am bàmmeelu biir. Yow mosoo ma wax sa benn secret dox ba ci mbedd bi dégg ko mosul am. Kon boo ñëwee wax ma lii tey daf may jaaxal. Noonu la ma jaaxalee. Ndax nag bu demee ba mbisaan di ma woo man di ma ñaan njekk. Mbisaan ba ma woowee di ma ñaan njekk dafa mel ni mbejum xel lañ ma mbej ma daanee senkop xam nga senkop dama ne rël ci suuf ndax tiit ma ne mais attends kii fan la war a déggee lii. Mbisaan. Mbisaan mais yow kaay ma wax na. Yow da nga fàtte ne Mbisaan ak Xujja ñoo bokk ndey ak baay. Est ce que Xujja tiitu dem ci mag ji xam na ne yéen ñaar neexoo ngeen pour mu ñëw wax ak yow. Xujja xel mi dafa rëy de attention de. Ma damaa defee ne xamoo Xujja nag kon. Xujja du kuy waxtaanee vie privée. Rawatina Mbisaan Xujja dafa nawloo Mbisaan. Xujja nawloowul Mbisaan di. Xujja man mii noonu sax wax ma problème moo ko gënal wax ko Mbisaan nawloowul Mbisaan. Xujja du mos a wax Mbisaan problème am. Xam nga lan laa xalaat. Xew. Madame est ce que keroog bi ma lay expliqué histoire bi ci salon bi amul ko romb dégg ko. Hé. Laa xaw laa xooti laa wii dañuy bu dee loolu da yàqu nañ. Yow looy wax ni. Loolu laa xamaat. Bu dee yow waxoo wax ci. Yow doo ma bàyyi nga naan ma waxoo wax ci. Lenn de laa xam. Comme mbir mi dem na ba Mbisaan yëg ko noonu mu siiwee Mbisaan jot ci keneen ak keneen mën na ci jot. C' est fini. Loolu moom maa la ko xam. Waaye nag xam nga boo bëggee dégg dëgg mooy ñun kenn dañoo raw. Parce que am na wax yu sensible yoo xam ne non salon ba du place. Dëgg la de. Nañuy mesurer suñuy parents ñun dañuy dem rek taw am arrêt. Dëgg la de. Ha. Hey man fu ma jëm ak junior mi nga xam ne daf maa wóolu am ci man confiance wax ma vie privée. Hee gis nga man. Man daal weer yi du sama weer daal koñ bi est ce que nga foogoo ne dama ko war a génn tuuti voyage. Day na waar de. Ça ne va pas. Day na waar daal en tout cas mais bon yàlla baax na. Je comprends rien là. Allô, waaw xamé. Allô, ça va? Bien. Ça va nous def? Yaa ngi si jàmm. Ah, dis-moi, en fait, est ce que tu serais disponible? Parce que dama doon consulter léegi sama xam nga temps yi ak sama feebaroon j'étais pas au boulot gëj naa fa tout ça. Mais dama ubbi sama compte yi j'ai vu quelque chose d'anormal. Ouais là je comprends pas quoi léegi j'aurais besoin de tes services. Est ce que mën nga jaar ba xoolal ma defal ma audit benn audit interne mu xool. D'accord y'a pas de souci. Merci xamé. Man lii chèque bi valide naa ko. Dekkee sa nañ ko effectivement mais comment ça fait que le fournisseur bi m' appelle me dit que il n'a pas reçu l' argent. C' est bizarre. Waaw oui ma doom ne nag bu loolu weesoo dañu war a waxtaan. Ci yii dañoo war a waxtaan. Ginnaaw ba kaawu àll moom c' est de l' histoire ancienne. Est ce que xalaatoo ni da nga ko war a mayaat chansam alu kuy alu king dadi kooku li nag moo solo la moo di ndéema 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 fan gis nga yow instant yi xam nga lu ma tax liggéey xool nu may élargir business bi nekk ci yeneen maa ngi ci yeneen level. Waxu góor laa talul instant bii nii am naa leneen lu tax rawatina conkolonkom boobu may ma jàmm waa yow kooku dee nag ba wax loolu yàlla jeexu te ñëpp yemuñu nag ah mais yow su cousin boobu ana ma est ce que may nga ko chance kooku de mosul xaat di mosuma gis lii sama laay bi mag yàlla mos ta découragé peut être man kooku dama defee ne leneen la ma bëgg sax la doon bëggeel kooku mos ta découragé mu ngi ne ñàpp rek tey kitimbal musuma gis lii bëgg bàjjo mais bon bref je vais y penser yàlla baax na daal amour bàjjo sonno instant yi am na yeneen yu ma tal daal lu dul ay affaire yu sëy ak ay mais bon je vais te dire une chose apprends à le connaître
on ne sait jamais. Le tout le monde, yalla ba te bu lolou weso kayé bari tay yow d'accord rek bayima sonu nak ci yow kayé bari exemple li tax ma gej ci keur parce que mo tanou ay ka kayé bari rek damay traité ben par ben ba accès ce sœur profito lo man tay ce sœur sank la fi jogé sœur yow man chat la ouma sœur yow may sun chat famille ma grande sœur non non bay banna légui la fi jogé Je suis là. Nek bi dafa am ko ñu nekk sétal rek bu féké dafa am kenen nga wax ma fi dama nak yow fi nekk na nga way wax nak madame ko ko nga tuddu non yabu mari yow yaa man mi taal sama auto ñew ba sa kër namala pour waxtaan ak yow amale mo la wax luma ñor kamay wax waxu koko gis nga oulé aduna amul solo xamna ko nit bu lo toñi yow amul xol lu baax modi parce que lool moy nit yo man xamna la xol bu rafet nga am ma sha Allah ken gënal la sa xol dafa rafet ma sha Allah da nga bax gis nga bu fekkonté né rakila ak amina ñaari xalé koba yoy nga xamanténi luñu artuna tok fa di joy ba ñima ko def ko ba yaakaar da nga taxaw na ngeen balé duma ko def banu dafa joom rek bal ko aduna amu solo ya bo est ce que xam nga ni mo bobu mo tax aduna yako aduna mo solo aduna amna solo ben ñaar joli cœur nga sa xol dafa rafet motax nit ñi di abuser nit day bax ba yakku ben nit ñew def la nit ku bonne buma ko soxor soxoruma mais ya des choses je le cautionne pas te li banna def non ki ngay tuddu non bu ko amina agara ki defon lu pire li da len di def et d'ailleurs waxuma waxu nonu indiwuma xamal mo fi ndon affaire junior xudja et cetera ñaar ñi nga ma tuddal ni dama len multiplier par 0 mettre len en quarantaine bo mo waxe sen wax coup peñ meun na juk à tout moment parce que xam nga ma changer wu ma à tout moment coup peñ meun na juk xam nga luma intéressé fim toll mbaxal mi dima xegn ni ba toy na xam nga ma no cos fi safna toy na am na safkane do li mo dicc la dawal yek ma lek parce que ying may wax ça ne m'intéresse pas suma paré tégal ci casse atay nga bo mo dal yes baxna ko gën yi ngay détail ni sa nek casse pas du tout ya amane won gennel sara biscuit nen dalu tiara king paint le roi de la peinture. ISBP, Institut Sénégalais de la Boulangerie-Pâtisserie. Héritage Couture, créateur de rêves. Diva Shop Couture, la beauté s'allie avec le naturel. Timalux, la maison du luxe et de la qualité. L'atelier du parfum de Dakar. Complexe Al-Mahdi, boulangerie, fast-food, débiterie, pâtisserie. Diana Soft, à beauté exquise. Nyon en Dolmey, cette série, Ndiabar. Fulle du Gunama, visa rek.